sëñ bi àgg na ci wax ne kullu saidin qad raa qasaidi bil i'tiqaadi faaza bil xasaidi képp koo xam ni gis na mbindam te am ca pas-pas bu ak njort lu rafet rek faw mu jariñu wax ne mbindam itam lii ab sayxu murabbi di def jubbanti gi muy def ak sëriñu tërbi ak sëriñu tarxee jubbanti yi ñuy def loolu yi lay def ci xolub doomu aadama loolu mooy wetu zikr gi mooy li mu wax ne kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat wet googu zintu lahu qasaid al azkaari mooy wetu tudd yàlla gi nga xam ne xeet tudd yàlla yépp da cee ne tàmbalee ci salaatu al nabi am xasida yu bari yoo xam ne xasida salaatu al nabi la sëñ bi sax moom mënta bind sa julliwut ci yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam raamat qasaidi salaata wa salaam li zil mazaya zi jawaami al kalaam loolu bind na ci lu bëree bëree bëri am xasida yoo xam ne xasida yi tagg yonent bi la yi tagg suñu borom ak sant suñu borom wax xéewal yi ko suñu borom def di ko defal di ko ci sant ak ñaan ak toroxlu ak yi ni demee xasida yooyu nag may ne xasida tudd yàlla rek fa la ruuxaan ya tàmbalee ndax tudd yàlla zikr mooy cosaani doxub gaa yu baax yi axwaali gaa yu baax yépp ak maqaamaati gaa yu baax yépp ci zikr mooy waruwaay wace jaarle gaañe ndax zikr moom suñu borom ci alxuraan rek fu mu ko tuddee day wax ne na bari te bu baree nga gis jeexit fazkuruni azkurkum maanaam suñu borom man laa fàttali ko yow loolu ci zikr nga ko mën a amee ana jalisu man zakarani donte xadis bu am na wax waaye am na ay shawahid yuñ ko mën a tegtaloo ana ma abdi ida Buxaari nett na xadis bu mel noonu ana ma abdi ma taxarrakat bi shafatahu aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam zikr dafa am doole ju rëy rëy yonente bi àgg na ci wax ne xanaa duma leen xibaar lu gën li ngeen di def lépp ci ay julleek woor ak yooyu yëpp lu ko ëpp daraja yi jël sa alal jëpp di ko joxe ci yoonu yàlla ëpp daraja itam di dajeeg noonu yàlla yi di cor seeni dox ñuy cor say dox ñu ne ko loolu koy bëgg nañ koo xam mooy leen zikrullahi taala xadis bi imam ahmad net bi tudd yàlla moo gaaw ci yóbbu la ca doxub gaa yu baax ya tudd yàlla googee nag xaside yi tudd yàlla la zikr la xaside yi nag ruuxaaniya bi ci ne ak kawe googu ak riyaay boobu ak daraja jooju ak li ci ne lépp li ko jural mooy xaside yi sëñ bi def li nga njëkk a xam mooy day xaside yu sell te itam ci géejug alquran lañ ko tànk fa am daaxuhu min aayi mawlaahu tuxraju waaye li ci gën a yéemu nga xam ne moom dafa bokk ci ay jagleelam mooy dafa sell daray larax nekku ci dara lu génn yàlla ak ko yonenteem nekku ci bañ na ko ba sax xam ngeen ne arab yi buñ masaa di bind ak xasida faw ñu def li ñuy wax gazal ci ay gent ak ay soxna yu ñu xamoon ak yu ñu demee waaye suñu di wax ne gayyabtu andaami an il fuduli al yawma lillahi wa li rasuli gayyabtu andaami an il taxazuli bi dimanin li mati xayri mursali nee na lii may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ma ci dugal mukk gazal di tudd ay gent ak ay bërëb yu yàgg ak yi ni demee gis nga fu mu wax ne jaawartu rabban kariman saana li qalami bil mustafa an lagal aliyaa fastanadi nga xam ne ma ngay junj la naabiga azubyaani waxoon ne yaa daara mayyata bil aliyaa fastanadi aqwat wa taala alayha saliful abadi foofu la suñ wax ne jaawartu rabban kariman saana li qalami bil mustafa an lagal aliyaa fastanadi bërëb yooyu nga xam ne amuluma solo ëppale naa ko way tagg yi may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu def mu istidlaal wala mu tadmil wax ji dugal ci wax yi kenn ci wax yu njëkk ya waaye da koy jubbanti mën naa si jël misaal ku mel ne Abdullah ibnu Muawiya ibnu Jaafar Saalibi ba itam moom waxoon ne kilaana ganiyun an axihi xayaatahu wa nahnu ida mutna ashaddu taganiyan sëñ bi mu koy junj dafa wax ne wa nahnu bi mawlaana ashaddu taganiya
moo tax mbindum sëriñ bi dafa set laab lépp luy larax ak njuumte ak wax ju dul noona sori ko yaqi xilaami al xata wa sahwa di mbind moo xam nit ruuxaaniya bi ci ne bokk na ci li ko sabab mooy lépp dafa tuxoo ci allawxul mahfuz kitaabati min lawxihi tantaqilu lépp dafa tuxoo ci allawxul mahfuz léeg-léeg mu wax ne maanaama rek moo fa tuxoo waaye léeg-léeg mu àgg ci wax ne maanaameeg baat bi yépp fa maase bàyyi ko bokk na ci itam ruuxaane bi ci ne gëdd gi nga xam ne moo ci ne tawfeex ji ci ne ci wàllu ruux ak li defar doomu aadama ak doole yi maanaam zikr bi nga xam ne moom moo nekk ci xasida yi bokk na ca li ko ci def mooy day xasida leer wa jaal tawaalif yi anwaaram ay jëmmi leer la ay xarafi leer la ay baati leer la yuñ dajale anwaaran wa jaal tawaalif yi anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir leer googu moo tax iblis ci boppam ñimewu ko haraba min shi'riya iblisul marid iblis day daw leer gu waxi sëriñ bi bokk na ci itam tawfiix ji ci ne mooy day dégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ida katabtu ibtasama almuxtaaru am na fu mu wax ne kitaabati tubashiru almusafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa day dégloo yonente bi di am na fu mu wax sax ne adxaka rabbiya rasulallahi bi xattiya almufdi aduwallahi yonente bi day reeba xaqtaay léeg-léeg ci mbindum sëriñ bi waaye nee na moo raw kënu ci iblis itam bokk na ci li ko sabab itam ruuxaani bu mag boobu mooy lépp suñu borom da ko nangu day wax joo xam ne lépp suñu borom da ko nangu li mu wax ne qabila rabbul alamina kalimi wa sarra xayra al alamina qalami bokk na ci tawfiix jooju itam maanaam li sëñ bi wax nga xam ne duñ ko bàyyi xel yooyu moom xëy na maanaama dégg ko dëgg-dëgg yombut li mu wax ne lépp lu mu bind dañ koy yéegal yóbbu aras minni lahu qasaidi wa rufiat lil arshi wal kursiyi wa hiya nafaat inna qasaidi ila al arshi intaxat ndax lépp day mbind moo xam ni dafa janloog dégg nga aras suñu borom ba am relation bu dox ci diggante bi am communication bu dox ci diggante bi ak li mu wax ne suñu borom mbindam ginnaaw bu alquran jàllee xadis yonente bi jàll mbindam la gën a sopp ci mbooleem mbindi ñi ci kaw suuf ginnaaw ba itam yonente bi itam ginnaaw ba alquran jàllee xadis yonente bi jàll mbindum sëriñ bi la gën a sopp ci mbindum mbooleem ku may moom àgg ci wax ne sunu borom ci boppam day fuukarewoo mbindam fa kanam dégg nga ambiyaawu yëpp ak awliyaawu yëpp ak mursaluuna ñëpp baha bi xatti llaahu kulla mursali loolu wax na ko ci bërëb yu bëree bëri baha bi xattiya fiaala saxbi léeg-léeg mu ne baha bi xattiya ibadallahi assalihina llaahu muxzi llaahi nga xam ne mbindum sëriñ bi suñu borom da ciy bëgg muy mbind moo xam ne itam yëmul fii ci kaw suuf bu nee ba aljana des ko fa yëkkati di ko fa jàng xam nga loolu kon mbind mu am doole la sëñ bi wa bi luzumi tataganna al xuur wa bi xurufi tataganna al xuur wax na ko ba tey léeg-léeg mu ne mbooleem li awliyaaw yi daw jëm ak borom xam-xam yi lañ daw jëm loolee moo daw moom wut ci sama mbind man farra li nazmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al ulama wal awliya wa fi tawalifi almaqamat ijmaa léeg-léeg mu ne mboolem xeeti xam-xam yi ñuy sàkk moom moo dajaloo ci biir mbindam yabussu xayral ilmi xatti fi sudur nga xam ne xam-xam bi da koy sotti ci sa dënn moom mbind bi yii nag ay wax la yoo xam ni yu mat a jéem a xam dara ci li muy teg donte neexut a dégg dëgg-dëgg léeg-léeg mu ne ngërëmul yàlla ci moom da cee ne ci mbindam ila xattiya albaqi yaquudu ridaahu léeg-léeg mu ne mbindam mi ci mujizaati yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk
wajal xurufi mujizatin nuxirat wa xayra xayratin ladayka duxirat jëmmi xasida sëñ bi tur yi rek lu ci ne moo lay tegtal dala koy tegtal ci gëstu boo xam ne sëñ Mamour mi moo ko def damaa gis mu wax ne ci misaal léeg-léeg dangay gis turu xasida gi day wane dara ci jeexiti xasida gi ci misaal dangay gis mu tuddee xasida gi mu layyinu sudur nga xam ne lii day nooyal ab dënn wala jësbatu sigaar an laibin li xidmati lmuxtaar wala masalikul jinaan wala tasawudu shubbaan wala silaaxu ahlil xawf tur yooyu al jawharu nafis ci misaal sirkul jawahir tur yi lu ci dafa am ay junju yu ci ne maanaam xasida zikri yi da nga yëg ne ak xëcc mi ngi ci gu la suñu borom da xëcc ci jàng gi nga koy jàng ci nag aadaab yeeg ak dawaab bi yi nga xam ne danañ ko wax bu ko waxtu yu mayee waaye dañuy gis mu tudd leen xasida gi jësbu qulub li allaamil ghuyub day ñot di xol yi jëmaleen suñu borom wala nuzhatul aashiqi fi madhi xayril xalaayiq wala taysirul muassari al maamul fi tawassuli billahi wal qur'ani wa rasul wala fathul fattah wala sullamul wusuli fi salaati ala nabi rasul muy dem rek léeg-léeg mu junj ki koy jàng wala ki koy jëfandikoo moom téere bi al abraar xisnul abraar al hudaat wala kanzul muhtadina fi salaati ala xayril mursalina wala tuhfatul mutadarriina loolu melo yi ñi koy jàng la loolu mooy xasida sëriñ bi nga xam ne dafa dajale njëriñi adduna ak alaxira loolu sax léeg-léeg mu junj ko ci turi xasida yi majmau an nuurayni ci misaal wala matlabul fawzayni moo tax nag muy mbind moo xam ne du mbind mu woyof ay wax la waaye du bokkut ak wax yëpp ay kaddu la waaye bokkut ak kaddu yëpp qawli qawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaquuta wa sajjaana sëñ bi joom moom neexu ba neexu daal moom joom yëgoon na ne maanaam waxam jii nii du wax ju simple moo tax nag mu mën a yëngal maanaam xoli mbooleem ku koy déglu te am dara ci leeru texe sëñ joom wax na ne ambiyaaw yi sax day yëngal seen xol haajal qasaayidi quluubal ambiya maa al malaikati inda rabbiya ak xoli malayka yi ña yanu aras haajal qasaayidi quluubal xamala lil arsi wa hiya busharun lil kamala haajat quluuba jumlatil amlaaki qasaayidi bi nuuri dil aflaaki malayka yëpp xasida yi day yëngal seen xol ak seen yëg-yëg ci suñu borom tabaraka wa taala haajat makaatibi quluubal jundi wa dikrul xakimu kanzun indi haajat qasaayidi quluuba saalihin nit ñu baax ñëpp ak awliyaa yëpp haajat qasaayidi qalba kulla man lahu saadatu ba ci aras suñ borom ida katabtuhu tazza arshullahi jalla wa gaaba kullu jaanillahi ihtisaas boobu nag xëy na ñu bari man leen jaaxal naka la aras li yëngoo waaye sëñ bi am na fu mu wax ne ihtisaasa ikraamin wa ijlaalin wa taadimin docteur Chouaibou Thiaw gis naa fu mu ko wax ne arab yi yàgg nañu wax ne yahtazu fulaanun yahtazu lil makarimi mooy irsaaxa lil makarimi ihtisaasu maanaam mbégte la rek la moo xam ne aras da koy am ci mbindum sëriñ bi gis nañ sunu yonente bi wax ne keroog ba sayidna Saad ibnu Muaaz noppaloo mu ne ihtaza an al arsha ihtaza li mawti Saad ibni Muaaz radiyallahu anhu wa ardaahu moo tax nag faw mu yëngal xoli murid yi fi mu ne gis nañ ci Buxaari mu net li ne yonente bi masa tukki day am koo xam ne dara daaj yu neex an jësa bu ma saa daaj nag giléem yi ci moom dañuy yokk seen positif ak seenu dox di dox loo xam dawuñu ko dox ba mujj jigéen ñi nga xam ne ñoom la giléem yi sëf yonente bi di wax an jësa ne ko rifqan bil qawaariir yi way xaka yaa an jësatu ruway dëkk bil qawaariir defal ndànk bàyyi daaj yi ngay daaj ndax boo dee daaj giléem yi dañuy gën a daw te boo jigéen ñi mën nañoo gaañu kon kaddu dafa am jeexit yu muy def sax ci lu dul doomu aadama waxuma la doomu aadama
maaran naxat li Busayri wax ne maaran naxat adabatil baani riixu saban wa atraba al isa xaadil isi bin nagami Sayyidna Muhammad sax gis nañ keroog ba Kaab ibnu Zuhayr ñëwee indil ko xasidaam googee def ko ci biir jàkka ji yonte bi taxaw ci minbar bi mu jàng ko fi kanamam ak la ca xawoon ni ngeen ko xamee rek nga xam dañ ko doon wër mu ñëw laqatu ba ñëw ci digg jàkka ji jekkee rek jug tàmbali xasida gi baana suaadu fa qalbil yawma matlub matbulu ci digg jàkka ji la yonte bi simbim bu bam sànni ko sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kooku wax ji dugg na ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam sëñ mag bi gis nañ xasida yi mësul def ci moom dara waaye keroog bi Cheikh Sidiya waxee ne yarda ida jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha la taxjubu al asbabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha man taha dafa wax ne al ana madaxana kon waxi Sëñ Tuubaa ji itam tawfiix ji ci ne doole ji ci ne barke bi ci ne leer gi ci ne kattan gi ci ne ruuxaaniye bi ci ne boole koog neexi di wax ji nga xam ne loolu yi muy waxoon ila maliki qad qudtu fi xidmati nabi ajiban dahaman qad sama fi lugatihi loolu moom ngeen gis rek mu def jeexit ci biir murid yi in def li ñuy wax wajju ak tawaajud ak yin deme nga xam ne moom ki ko xamut nga xam ne moom dara du yëngal xolam kooku moom yàlla na ko yàlla defal tawfiq waaye am na ñoo xam ne seen xol maanaam leerug yàlla da koy yëngal ida ihtazatil arwaaxu shawqan ila liqa ndax ruux gi mooy fàttaliku yàlla képp tax mu yëg farab ar ruux yi ndax ruux xam na yàlla moom la bëgg moom lay dàkk adduna bii monde matériel bii nii bu fi ñëwee dafa këpp fii tax mu fàtte lu bare bari kaddu gii nag bu ñëwee da koy fàttaliwaat suñu borom moo tax ruux gi yëg mbégte moom yi nag mooy feeñ ci cër yi ci abu Madiane Gawsi yaakaar naa moo waxoon ne wa qul lilladi yanha an alwajdi ahlahu ida lam taduq maana sharabi alhawa daana ida ihtazat alarwaxu shawqan ila alliqa tamayalat alashbaxu ya jahila almaana ama tanduru altayr almuqaffasa ya fata ida dakara alawtaana xanna ila almagna يفرج بالتغريد ما بفؤاده فتضطرب الأعداء في الحس والمعنى كذلك أرواح المحبين يا فتى تهزهزها الأشواق للعالم الأفنى أن نلزمها بالصبر وهي مشوقة وهل يستطيع الصبر من شاهد المعنى ميغوك كون doole jooji moo nekk ci xasida ki koy jàng nag am na tegg ni mu ko war a jànge waaye njëkk loolu maanaam bu waree taxaw suñu mamoon nga leeral ma ko njëkk loolu ki koy jàng léeg-léeg fi ne day tuq ci ay bërëb yu wuute ci ay dër yu wuute ci jardin yu wuute di wat leer goo xam ne day tabbi ci ruuxam léeg-léeg mu tabbi ci jardin tawxiid ju kawe boo xam ne sëñ bi da koy waxante digganteem ak boromam waaw أكرم بمغن حفيظ لا شريك له في الملك والحمد لم يولد ولم يلد الله جل إله لا نظير له قطعا ومن بسوى ذا جاء قد فند له السماوات والأرضون جملتها ما شاء كان وما لم يكن أبدا waaye léeg-léeg mu dugaat nag ci beneen dër boo xam ne dëru ubudiya la xam ne nit ku amul dara ku ñàkk te yëg ak ñàkk ci léppam mooy wax ak suñu borom waaye léeg-léeg itam nga dugg ci dégg nga jardin wala dërub wala géejug nag rida yëpp mënoon naa ci indi misaal nga xam ne kii jàng day jaar ci bërëb yëpp xasida yi fo yii rek la dajale léeg-léeg nga kii jàng dugg ci géejug nag gis taaru bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ya mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa ba والخلق فاق خلقا كالخلق والتسلم قد كان ذا توسط في القد جال السطوط ولم يكن بالمفرط ولم يكن بآدم ولم يكن مطهما ولم يكن مكلثما بل فاق كل من سمع من تمن لآدم يعني دا ngay gis taaru rasulullah sallallahu alayhi wasallam كان يطول كل من ما شاه في كل زمن وكان واسع العطن يضحك بالتبسم يفتر في أسنى ابتسام كالبرق أو حب الغمام وضحكه يجلو الظلام كسروج في ظلام وجهه مدور
wa huwa qamisun azharu wa huwa bahiyun asmaru murattilu takallumi léeg nga dugg ci geneen géej nag boo xam ne mooy géejug nag maanaam jaloore yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg nga dugg ci géejug tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg nga dugg ci géejug nag julli ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam julli yoo xam ne moom ci sëriñ bi rek nga ko mën a jullee salli salatan tamla'u samaa wal arda ya man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u al kursiyya ya dal farshi wa yudxilaani al bisra fi qalbi nabi shururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabi al muntaqa muhammad tawar salli salatan la tazalu saatia anwaaruha kulla xijaabin qaatia maa salaamin nuuruhu yutahhiru qalba almusalli wa bihi yumaharu ala alladi jaaltuhu wasila laka wa qaada lil huda waqila léeg-léeg nga génn foofu dugg ci dégg nga beneen bér boo xam ni maanaam tagg suñu borom wala géejug alquran masalan léeg-léeg nga tàbbi ci nag nga xam ne alquran moom ci ngay tuxu ci géejug tagg ko ak duy ci leeram alayka usni ya kitaaba rabbi wa anta li xillun wa anta xibbi waajahani bika albaqaau ya kitab rabbi wa zaxzaxta li gayri al itab anta alkitabu wa siwaaka taabiu laka wa inni masikun mutaabiu raditu anka ya kitabu abada bi gayri suxtin fa ulaaya abida diftuka ya kitabu xallid lil qira léeg-léeg nga génn ci géej googu dugg ci géejug istigfaar nag mooy astaghfirullah alazima wa atub ilayhi min dawahirin wa min guyub sa'altuhu bi haqqi wajhillahi maghfiratan min jumlati almanahi tubtu lahu min jumlati alsaghairi ma'a alkabairi wa min damairi loolu yi mooy xasida sëriñ bi nga xam ne ci koy jàng ci géejug ruuxaan yare ne boo gisee gaa yi koy jàng nekk ci ruuxaan bu kawe léeg-léeg duñ diggante kenn mooy xasida yi dafa am aw njàngin boo xam ne man danaa koy wax lu bëree bëri am na ñett yoo xam ne mënut a ñàkk moo xasida zikri yii nii mooy gaas wàllu xol waalam bi anna zikra xuutul qalbi loolu la sëñ bi wax mooy dundub xol mooy dundub ruux waaye ci misaal bu ñu ko misaaloon ci oto gaasuwaal képp tax koy dox boo amul gaasuwaal itam nekk ci lëndëm daa war a am ay lamp yi mooy xasida yi xam-xam yii mënta ñàkk ndax ci ngay xamee fi ngay teg sa tànk xasida xam-xam yooyu itam boo ci ngoyee itam yor say mu dib lamp ci yow ak xasida yi zikri yi téewul war nga cee boole nag amub sëriñ ndax oto faw mu am gasoil waaye faw mu am lamp waaye faw mu am itam kuy bijjanti lab bi lu ko mooy rek jafe-jafe am yii bu ci manqué rek jafe-jafe day am kon ñett yooyu benn amu ci benn mënu ci ñàkk bu ko defee itam am na teggin yoo xam ne xëy na foofu laay jeexale mooy ci koy jàng ci laab ba war naa laab war naa dinaa koy misaal ci loo xam ni sëñ Xalil mu baax moom mu wax sama mag jooju moo ko misaal ci muntajaxu raayib ba moo xam ne lu ko fi anul xasay wax ne tey boo dee xéwlu dañ lay digal nga raxas sa loxo ndax boo ñëwee rek jël sa loxo dugal ci ndab li boo xéwloo mën ngaa am feebar te fekk lekk gi joxula ko waaye microbe yi nga xam ne raxasoo ko te lekkaale ko moo lay indi feebar mooy xasida itam dafa am yéene joo ko war a jàng lu ko moy la lay lor du bàyyi ko ci xasida gi waaye ci sa yéene yu xajam yooyu lay bàyyi ko kon yéene yu sell di ko jàng te yàlla rek a tax bañ ci wut leneen lu may ngërëmul yàlla loolu yi yéene jooju mun ci ñàkk ki koy jàng itam xéwal gi nga xam ne moom nga xéwloo itam da nga ci jël quantité bu yem lu ko moy fi saase rek day daal di feeñ ci yow gis nga xew yi boo amee ay tabaski yooyu gone yi nga xam ne moom xamuñu li kii da nga xam dañuy jël waaye buñ fa saase rek da ngay gis jeexit ji daal tàmbalee feeñ boo jëlee lépp xasida itam mooy dundug ruux waaye ruux itam doo am na loo koo xam ne boo ko sëfee rek jafe-jafe feeñ moo tax da nga ciy jël lu tolloog sab dox ak sa dund te am ci ndigal boole ci lépp looy saxal fexal ba am ci ndigal bu jamono ñëwee nag bërëb yu mel nii moom nga bëgg a jàng moom lu neex mën ngaa jàng waaye li ngay saxal moom te am ci ndigal laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi qabuli shani waaye kenn ku ne am na lu gën a dëppoog jëmmam ci lekk yi nii nekk noonu itam ruuxu doomu aadama noonu demee am na ñoo xam ne istigfaar
moo leen gën a jubu am ñoo xam ni zikr allah la ilaha illa allah dama noonu wala istighfar yow nag loolu mën nga ko tàmm ci biir xasida yi moo tax kon ki koy jàng war naa laab teewlu yéene di jël lu dëppoog moom tey teewlu dégg nga sëriñ bi njëkk muy jàng mooy istihdaaru cheikh yi ak jublu xibla toog ci bërëb bu laab bañ koo booleeg ay wax mbaa seetaan leneen mbaa diglu leneen te di tànn itam jamono yi nga xam ne moom la koy jàng ndax sëñ bi am na jamono yoo xam ne ci la daa jànglu xasida lu mel ne yoor ak lu mel ne ginnaaw gee ak itam yéene di ci yéene itam tarab bi mooy tër bi ak tërbiya ndax sëñ bi faggu na ci koy jàng mu nekk ak tërbiya ci moom wa bi kitaabati rabbi kulla mutaaliin am na yeneen teggin yoo xam ni yu bare bare la mooy tegginu dikkër rek waaw bu ko defee nag am lu mat a bàyyi xel mooy léeg-léeg sëñ bi wax may yu bare bare ci biir xasida yi may yooyee du ceegee lu mu wax rek yow mi koy jàng am nga ko am na ci yoo xam ne sëñ ba ci boppam moo ko moom yoonu keneen nekku ci ndax léeg-léeg mu wax ne yaa waahiban wahabtali kun fa yakun nun ñëpp bi seet lu jàng nuuru daare ni waaye du ku ne ci nun am nga kun fa yakun ndax yaa ngi mbir yu tëy yoo xam ne boo yoroon kun fa yakun yooyu lijjanti ko na bu yàgg kon loolu mayub sëñ bi la yaa waahiban wahabtali lu ci mën a bàyyi xel yooyu sëñ bi maanaam moo ko moom am yoo xam ni ci xasida gi la ne maa ngi doon juñu léegi ne xasida yi li ngeen ko xamee rek jëf yëpp dafa am jëmm jëf jooju fa rek fi ne am na jëmm boo duggee ci bàmmeel xadis ba wax na ne julli day ñëw taxaw nii asaka taxaw nii sarxe taxaw nii ni nga ko gisee wa wajadu maa amilu xaadiran gis nga jawxal ma ilayhi yasaadu alkalimu tayib maanaam kalim tayib yasaadu dégg nga kon jëmmi xasida gi ba ko sëñ bi liggéey dafa am jëmmi boppam joo xam ne jëmmi leeram la wax wajal tawali fi anwaaran te nuur jëmm joojee nag dafa am loo xam ne ci jëmm joojee la ne nga xam ne boo ko yàggee jàngoo mën nga am tawféex yi ñu donnale la ca ndonal ci lenn loolee waaye loola moom boo ko jàngee di ceegeen yaa ko moom waaye xasida ga bare ci am na xasida yoo xam ne suñ mi wax ne zintu xasaayida taduuru bayna al arsi wal kursi yi tamxul may na zintu xasaayida taduumu raasida kulla muaadin xasida yoo xam ni dañuy fuklu ñi nga xam ne dañoo noonu suñu borom tey feeñal noonoo ga wajha rabbi qaasida xam nga loolu xasida gee koy def léegi nag mu am nag yoo xam ne moom sëñ bi da ko fàggul dégg nga kii jàng te loolu mooy ci xasida yu néew la ne ñetti xasida rek laa ko seetlu xëy na ñu am ñu ko seetlu feneen ci misaal nuuru daarayni gis nga wax wajal xurufaha busharatin tunir qalba alladi biha yusalli ya munir warfa liman biha yusalli dikra jalibatul maraqi moom bari na ca wa alihi wa sahbihi waghfir liman yaqra'u dha nizama fi kulli zaman wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka almuxtaaru wa xutta ma alayhi min zunubi ya malian bi jaayihi zanubi wa hab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayra almuna ya man atatni kutubu wa hab liman xafidahu aw xasala bi ayi wajhin binnabiyi amala yooyu mu ay ñaan yu bari la yoo xam ne kii jàngale ko sëñ bi fàggul lu mel ne bidaayatul xidma sëñ bi wax ne waqbal bi jaayihi tihil bidaaya wa hab liman yaqra'uhu alwilaaya kon ñett yooyu lu mat a xàmmee la am na ci loo xam ni du jegeen yow loo gis ci xasida rek jàpp nga ne yow am nga ko wala yaa ko moom wala boog da nga yaa nga foofa déedéet yow jàngal sa yàlla rek tax yéene ci dégg nga maanaam tudd yàlla zikr ak tërbiya ak yéen demee ak jublu ci itam ngërëmul yàlla képp tax laa jóg ak tudde ko yàlla te li nga ci def muy ab dog boo xam ni da nga ci am ndigalul sa kilifa loolu mooy la ci gën bu ko dee nag am na yeneen masala yoo xam ni laale na ak wàllu tudd googu waaye maa ngi jéglu bu baax xam naa jéem naa xaw ma ba xam li ma bëggoon a indi lépp indi naa ko waaye la jël sëñ Mamour insha allah dana ko motali wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu